Iya ke cikow, iya ke cikow. Wax lu yëg ci kaw. Yëg ci kaw après nga ñëw ci kaw déedéet après nga yëg ci kaw après nga yëg ci kaw. Kii ci coalition bi la bokk. Yëg ci kaw, yëg ci kaw, yëg ci kaw. xoolal si ginnaaw cuub ba doomu baal ñu échanger tuuti nga baal ma ñu échanger échange man de sëñ bi la nekk garaaw da ngay léegi ñëwal cuub baax non détail bi ko laaj Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbacke noo ngi yëkkati ci kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaara ak kàddu yu ñaan yu bàyyikoo ci monsieur le premier ministre noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaara ak kàddu yu ñaan yu bàyyikoo ci monsieur le premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Mbacke nag tey jii mu ñëw ci bis bi nga xam ni mooy bisu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye ginnaaw ba mu jugee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu ni nag dana ñëw fii ci yow ziar si la ndokkeel si la waaye indaale ziar ak ndokkeelu mboolem réew mi yëpp ndax wax naa ko léegi Serigne bi keroog bi muy waajal di dem ci tukki bi sa barab bu wayjur wu tedd wii mu doon ci sa maam Cheikhul Khadim fi la waaje def lixtikaafam gu mag googu fii ci jàkkee Daaru Xudoos ci weeru mars ci atum 1895 mu sañ ci Mbacke Bari Jolof ke Serigne Cheikh Thioro mi nekk le 10 août 1895 mu génne fa jaar jéewal dem Kokki dem Louga dem Ndar def fa 38 jours doog a dem Ndakaaru dem ci tukki bi kon nag dellu si bi buñ koy wax dem bi rek a tax ndax bu dem amul dellu si moo tax mu ni woon nag bu jaawale mukk bu ñëwee ba fii dana yegg ci barabu Cheikh Mamadou Moustapha Karim te yaay Cheikh Mamadou Moustapha ci kaw suuf mu indaale ziar ak ndokkeel
ak ñaanu mboolem gouvernement bi moo tax administration bi kenn desul gouverneur a ngi nii préfet ngi nii sous préfet ngi nii monsieur le ministre Aliou Sall bu ma ko tuddee tudd naa mboolem ministre yëpp mboolem député yi bu ma tuddee Serigne Cheikh Thioro tudd naa député yi fi nekk yëpp mboolem directeurs généraux yi mën naa cee tudd sa taalibe bi bii bokk ci kër gi di Serigne Mohamed Bara Lo li yàlla baaxee nag monsieur le premier ministre mooy mboolem buntu kër yi Serigne Touba yi li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Moutada kër Soxna Fat Dia ba ci kër Soxna May buntu kër boo ci dugg am na fa koo xam ne représenté na jëmmam waaye nag ma ngi fay taxaw taxawaay bu am solo kon nag loolu moo tax mu ni daal dana ñëw tey indi ziyaaram ak ay kàddu yi ñaanam waaye ñaanal la suñu borom yàggal la fi loolu tamaan na ku wéral moom nag kàddoom naan koy dolli mar la murid yi ak jullit yi ak ku bëgg lu baax yàkkamti nga ko moo tax du ma ci yàgg dañuy maase déglu ko mu jëbal la kàddu monsieur le président ministre nee na bu ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di màggal borom bés bi noo ngi yëkkati kàddu yu nuyu ak ziar di ko teg ci loxob sunu kilifa gu tedd gii di Cheikh Mouhamadoul Makhtar di am mbégte lool ci gisewaat ak moom nee te giseeg moom ci jàmm ak ci anam yoo xam ni du yées ndax kër gii nee du fi gande nee salon bii nee na defe na ne dajew tey bii benn rek la ci ay daje ci ko jiitu nee te lépp nag yombal gi ko sëriñ bi yombal la moo ko waral nee màggal si nanu fi fanaan nanu fii ñu yaatal ñu fi lool boole ñu ci kër gi def ñu doom def ñu taalibe kon suñu ñëwee tey Mbàkke dañoo war a ñëw rek ñëw ne di gërëm sëriñ bi bu baax a baax di ko ñaanal wér gu yaram di la ñaanal Mbàkke sunu borom gën laa bàyyi sunu kanam lu yàgg yàgg di ñaan màggal gi ñu man koo dundaat ay ati at ci kanam mboolem ñi fi teew yàlla sunu borom yokk barke bi yokk wërsëg gi yokk jàmm ji yokk wér gu yaram sëriñ bi sa doom sa taalibe ñëwaat ne day faral di wax ni moom sëriñ bi ubbil nga ko say buntu ubbil na ko këram ci jamono yoo xam ni lu xawoon a jafe la lool muy démb ak bërki démb nee te loolu day Mbàkke duñ ko fàtte mukk nee nga am nag yéene ci moom lool nee yéene gi ma doonoon lañu doon dox te jublu ca njariñu réew mi saa su ne mu doon ñaan yàlla sunu borom yeggale suñuy tànk nee na loolu nag Mbàkke am na tey te say ñaan bokk na ci li yàlla nangu ba defal nu ko tey kon suñuy dellu si fii tey danoo dellu si ci anam yu wuute ci lu nu bokk ni ko sëñ bi seeni ñaan nangu na waaye nee na tey nag lañu war a gën a ñaan tey lañu war a gën a yokk ñaani nee te yaakaar nañu la ci lool wóolu nañ la ci lool itam Mbàkke nee na moom kay dañuy fàttali sax nag Mbàkke waaye xam nañu ni saa su ne mi ngi ñuy ñaanal baax waaye tey lañu gën a soxla ñaan yi nga ko daan ñaanal ndax réew lañ ñu dénk te ñu nu ko dénk lu mat 18 millions ci sénégalais yi ku woote pour ñun ak ku wootewul pour ñun ne tey ñooy kilifa gi war a fexe ba lépp yem war a fexe ba lépp baax am nañu conscience ci suñu responsabilité kon ni ñu fi daan ñëwee
nekk simple opposant mu ubbil nu yaatal nu di nu ñaanal waaye di ñu conseil itam ne noonu la ñu dellusiwaatee rek ni ko tey la ñu gën a soxla conseil tey la ñu gën a soxla ñaan yi day fàttali bi ñuy njëkk a jokkoo ne sëriñ bi dafa yónni kenn ci njabootam ni ko dama bëgg nga wol ma Ousmane Sonko ne ko na ñëw seet si ma te buy ñëwit téeréem boobu mu bind ci mbirum pétrole ci Sénégal na ma ko àndaaleel ndax dama ko bëgg a xool kon ne kooku yàgg naa intéressé wu ci noonu waaye surtout réew mi itam yàgg na ko yitteel kon ñu am yaakaar ni ci seen jàppale ci seeni ñaan bu soobee yàlla lii sunu mbébét ñun ñëpp li sunu sénégalais di xaar depuis 1960 incha allah bii yoon ne mu bañ a doon rendez-vous manqué kon ñi ngi leen di jot li nuyoo président Bassirou Diomaye Faye xam naa bu ko yoon mayee rek dina doxantu ba fii ñëw xamanteeg yéen saafanteeg yéen ne te di leen ko dénk bu baax nag Mbacke di leen ko dénk bu baax ne lu ngeen ko jàppee benn rek ne jàppale leen ko fukk ndax ku baax la am yéene la ci réew mi te moom la fi yàlla teg muy ndogalu yàlla ne kon nu war koo maase jàppale ñun ñëpp ne moo tax mu dellu si dénk leen ko bu baax kon noo ngi leen di gërëm bu baax Mbacke bañ a guddal wax ji wax am nañu kontaan dëgg-dëgg ci ñëwaat fii ci kër gi nga xam ne suñu kër la jërë ngeen jëf jërëjëf kenn kon sëriñ bi nee na assalaamu aleykum sëriñ bi ne mi ngi nuyu xaritam bii di doomam di soppeem di Ousmane Sonko nee na mi ngi nuyu it mboolem ñi mu àndal ñëpp mi ngi leen di jox ay nuyoo nee na digg moom ni mu ko waxee rek yàlla suñu borom dogal na bi ñuy sàkku lii nga xam ne moom lañ bëggoon te jot ko tey nee na bi mu ñëwee Touba yàlla suñu borom dogal mu ñëw ca kër ga kër gu mag ga nee na foofee la ko jëkk a gisee ci kër sëñ Touba gii di Daaru Xudus bi nee na ba ñu waxtaanee nee na ca la xam ne moom mii réew mi ñor na ko réew mi nag te réew mi nag ku fi dëkk ku ne réew mi war naa ñor nee na mu déglu ay waxam xam ne am na yéene ci réew mi mu ca la ko fas tax na fas ko yéene jàppale politigul nag moom waaye mën na noo ñaan mën na noo waxtaan ak suñuy xarit yàlla suñu borom dogal yàlla suñu borom def lii mu def ndam loom nga wut mu am ko nee na la ci des mooy jëlaat weneen sas ci ñaan di ko ñaanal moom mbooleem ñu mu àndal ñëpp ci liggéey bi yàlla boole leen defal ndam ci liggéey bi ndax kat moom mii moo jaboote ak Bassirou Diomaye Faye ni ko Bassirou Faye jabootee moom it ni la ko jabootee nee na mi ngi ñaanal ñi mu àndal ñëpp biir kenn ku nekk li ñu la dénk suñu borom defal la ci ndam te yàlla jubale leen te saytaana bañ a dox seen diggante ba li leen taxoon a jóg lépp ngeen yéene ko ci réew mi ngeen def ko mi ngi ñaan yàlla jàppale ci daraje Cheikh Moustapha suñu borom jàppale leen jërë ngeen jëf macha allah.
loolu lañ waxoon